damaa dem yow gisatuñu Abdou ñëwi. ñu rey nga jamono Lat Joor nag sunu am xéwal lool am tedd nga lool ma ne ko waa xéwal gi ak tedd nga ji su la ko jox mu man ma ab jët baatam bu ñu am baykaan gi mu génn ci mu woo ko mu génn ci buur yow maa ngi mel ni dog bu tool buñ sànni ci diwlin ji tàng yow maa ngi jéeréer bët yàgg fett la mel naa ngay xar parce que mu nekk ci biir na ci bam fukki at ak juróom nga gis mu jóge ci ñu ngi def kanam gi xam xamal lay sa badar yéen maa ngi weex tànn ceeñeer kawar yi mel ni ceeñeeri weer ma ne ko waaw man de dafa am ku ma gisoon mu génn fii te fi nga génn te kooku mu ngi woon ci fitna te yow yaa ngi ci xéewal mu ne kooku de ma ne ko waaw loolu ci jëlee na moom mu ne dafa bàyyoon doom bu góor bi xam booy kii mu jàng alxuraan jàng xam-xam bu bi ab téeram di cig naafi la mu naafi daal ma ko jox ma yor ba mu laata kàbbar mu ne ko waaw kooku moom jox ma yor ba mu laata kàbbar ne loolu moo jël ci fitna ji ne julli ga ñaari rakk la benn rakk bi Fatiha ayatul kursi anhaakum fukki xul ak benn yi tegu Fatiha anhaakum fukki xul ak benn nee na boo ko defee lim néew dugal nga ko àjjana boo ko defee la sa bopp di dale fa nga juddoo ba fa nga ko defee yorelu toppi kenn dara. bismillahi rahmaani rahim. kàddu Seydina Alxasan Salaam. sëriñ bi dafa wax ni damaa dem Yoof gis fa ku ñu wax Abdou ñëwi ñu reyoon ko ci jamono Lat Joor ma gis ko mu am xewal lool am teddaange lool ma ni ko waaw xewal ji ak teddaange ji loola ko jox mu ni ab jarbaatam bu ñu wax Mbaykaan Géy mu woo ko mu génn ci fuur yaram waa ngi mel ni ndogu ndawal bu tooy bu ñu sànni ci diwlin bu tàng maanaam diwlu buy sens yaram baa ngi caca-caci di sens bët yaa ngay fet làmmiñ baa ngay xar ma gis ko mu nekk ci fitna ba am fukki at ak juróom ma gis mu jóge ci ñi ngi def yaram bi comme xamaru laylatul badar nag moo di weer bu mat sëkk ba toll ci fukki fan ak ñeent weer bu mat sëkk ba toll ci fukki fan ak ñeent jàpp fukki fan ak juróom ni muy leere yaram baa ngi weex tàll ceeñeeru karaw gi mel ni ceeñeeru weer ma ne ko waaw man dafa am ku ma gisoon ku nekk fii nga nekk te kooku mi woon ci fitna teew yaa ngi ci xéewal mu ne ko waaw kookee de man la ma ne ko lu la jële nag kon ngeen bàyyi xel bu baax ndax ñu ngi bëgg a indi naafile gi ak fa mu jógee ak solo si dëgg kon mbokk julli ñuy teewlu ngi ñu gën a bàyyi xel ci nii ñu koy waxee bi mu ko laajee lu la si jële nag mu ni ko dafa bàyyi woon doom bu góor bu ñu wax Mbooy Géy mu jàng alxuraan jàng xam-xam ubbi téere yi di cib naafile yéene ma yool balaa moo kàbbar mu ne naafile googu moo ma jële ci fitna ji ma ne woon indi ma ci xéwal ji ma ne mu ni naafile bi ñaari rakka la rakka bu njëkk bi Fatiha benn yoon ayatul kursi yu benn yoon alxeekumu benn yoon fukki lixlaas ak benn ñaari rakka bi Fatiha benn yoon alxeekumu benn yoon fukki lixlaas ak benn kon rakka bu njëkk bi am na ayatul kursi yu waaye ñaareel bi amu ko noonu la ko waxee mu ne naafile gi boo ko yéenee sa bopp lu dalee fi nga juddoo ba fi nga koy defee kenn toppatu la fa dara boo ko yéenee ku faatu nee na dugal nga ko aljana naafile gi nekkoon naafile gu ñu ràññe woon ci Sëriñ Alxasan Salaam mu ko daan def ban waxtu la ko daan def waxtu 4 heures du matin jàpp 5 heures balaa ngay julli fajar ci la sëriñ daan def kon yow miy déglu jàppal ni waxtu woowu moo gën ci nga def ko ndax ci liñ ko daan tàmb di gis mu di ko ci def donte dañ daan amul waxtu amul bés amul heure waaye waxtu woowu la ko sëriñ daan def kon yow miy dégg sañ nga koo def ci waxtu woowu ñu ngi koy digal ñëpp di sàkku tamit yàlla suñu borom jéggal képp ko def yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha yàlla na yàlla nangu te yàlla tegoon ci yoonu njub waaye nag tuub benn la nañ ko daan waxee li nga def na la naqari na nga fas yéene bu ko defati ba mukk te na nga ko mittitlu waaye waxuñu dëkk ci lu la neex saa yi soo defee lu la neex daal di tuub benn la boo ko defee dañ la jéggal boo ko defaatee daan yu gën a métti lañ la tegoon lay tegaat yaag suñu borom la lii may wax Sëriñ Alxasan Salaam ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.